di oo addina bi di oo képp koo xam ne kàddu bi agsi na ci yow mu jaare ci rajo bi mbaa mu jaare ci lappatookaay yi ngir ñu teewlu ñu taataan kilifa adduna ndax kii waxse du kilifa jotaay kilifa adduna la ndax kàddoom amul fu mu àggut ci adduna mu xettali dimbali ay jaam ba ñu xam seen borom xaqiqiyan kooku mooy Maulana Cheikh Souleymane Niane mooy waaj a waxtaan ak yéen nga xam ne jugam yombut waaye liggéey bi Cheikh Moussa teg ci loxoom jaral na ko lu nekk kon fu mu seqi jeego teew fa ñëpp war nañ koo teewlu war nañ koo fekkee si ngir ñu xam ana lan la leen indil ngir ñu xam-xam bi ñuy wax xam yàlla xam-xam bi ñuy wax àgg ci yàlla xam-xam bi nga xam ne moo lay permettre nga mën a jàkkaarloog sa borom li ñuy wax gis yàlla te mu jaaxal adduna bi yëpp loolu lu muy demee ci moom mii lay leeree kon nag moom la ñuy dox si kàddu mu tukkee ko mu day séeréer muy dëkk boo xam ne dëkku ceddaloo woon bu mag moo fa dugal lislaam dugal fa baatu laa ilaha illallah ni ko kulluhum yeneen sa defe woon ba yàlla gërëm ko fekk ay nit ñuy dund xërëm nga dindi ko fa dugal fa tawfiq kii loolu la def kon nag ñu ngi koy jox kàddu bi ñu teewlu ko bu wér teewlu ko ci xel ci xol ci xam-xam ngir lépp loo xam si wax na ko ñu mën koo nettali nam ko waxe woon ñu jëriñu wax ñaanu waaye dafa seeti dëgg bu mu gis rek chamat bam sëriñ bi nag yàlla gërëm ko te yàlla jox jamono mu tukkee ci Cheikhul Khadim Cheikh Bamba moom Cheikh Moussa daf ñu daan wax ne fépp fu mu jëm waxtaanam yépp daf koy tënk ci gaynde ga jàmbaar ga nga xam ne moo liggéey bu rafet ci bërëb boobu moo ay nitam ñëpp ak ay dëkkandoo Cheikh Bamba yàlla dafa wax ci alquran ne ndax am na ku gën a rafet ci yéen wax ci kii oote jëme ci yàlla yàlla nag su laajee mooy tontul boppam tontu ko mooy déet amul ku gën a rafet wax ci ko oote jëme ci yàlla waaye yéen waa Gossas yéen nit ñu gore ngeen ñu baax ngeen fii ñëw mu fi benn yoon waaye Pastef bi rek lay gis ci yéen itti bi rek moom lay gis ci yéen naam nit mënoon naa liggéey bu rafet yàlla gërëm nangu waaye am xol yoo xam ne yàlla bañ loo leen bu duñu yëkkati seen tànk jëme waaye loolu yéen waa Gossas wax dëgg dalut leen ci jëmm ji waaye dalut leen ci diina ci biir dëkk bii waaye dalut leen ci bépp xew-xew koo xam ne nawle la lu mu mën a nekk na ko doon waaye yéen nit bi ko yàlla def moo leen ñor loolu fes na ci fekkee bi may fekkee jeetaayu Cheikh Ahmad Bamba bii ci yéen loolu mën nañ leen ko séddal ci ñëpp rek ni loolu ngeen di dox jëmm ji ñëw ci seen biir lii ngeen gis muy def ci seen doom yi képp kum ne ci yow dafa nekk gum ci xale yi rek waaye kum ne ci yow ci mag ñi mucc nga àdduna mucc nga àllaax li mu yor du mbiru mag ñi bàyyi ndaw ñi du mbiru ndaw ñi bàyyi mag ñi li mu yor mbiru àdduna yépp la képp ku ko jot mucc nga àdduna mucc nga àllaax ci gouvernement la moo xam ku nekk ci liggéey sa liggéeyu bopp la waaye kum mën a doon liggéey bi la indi ci kaw suuf kala ca war a orienté ba nga jot liggéey boobu liggéey ko mucc àdduna mucc àllaaxira antenne télévision boobu nga xam ne
mooy may seen antenne mooy may téléphone yi réseau yàlla indi na ko ci seen biir ni ki nañ leen sample antenne zahir bii ba ngeen mën a am réseau ci seen téléphone yi ruuxu doomu aadama il faut que mu am sëriñ guide bu ko orienté bu leeram delluwaat ci leeru yàlla communiqué ak moom jaam boobu mu ci àdduna mu ci àllaa delloo rek la woon ndax loolu moo amoon ci njëlbi kun fayakun loolu lan lay tekki mooy nekk leen waaye yàlla bi mu amalee ru yëpp ba ru yi daj daf leen wax alastu bi rabbikum kan mooy seen borom kon kii xam yàlla bi mu indi ci suñ biir mu jóge ko ci yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci Cheikh Ahmad Bamba wàcc ci borom daaru njàm borom daaru mu wàcc ci sang ñaan mu jox ko Cheikh Ahmad Bamba mii mu jox ko seen doom yi mooy taxe adduna ak Allah loolu nag mooy lan mooy kalimatu laa ilaha illa allah ak secret ba na ci ku ko am bàkkaar boo am yàlla jeexal la dootu ko demee ci suratul Muhammad yàllaa ko wax yéen fukki aaya ak juróom-ñeent mooy 19 aaya yàlla dafa wax yonent bi Muhammad xamal laa ilaha illa allah nga jéggalu sa bàkkaar ñu jéggal dina ko ndax yonent bi dafa amul déedéet walil muminina walil muminat ak ñu gëm yàlla ñu góor ñi ak ñu gëm yàlla ñu jigéen ñi suñ xamee laa ilaha illa suñ jéggaloo yàlla jéggal ndax ko amul bàkkaar dina dugg sawara tontu ba di mooy déedéet kii lim indil seen doom yi képp ku jot laa ilaha illa allah nga tëdd ci lal fekk yaa ngi ko jël ci ndigal yàlla dafa wax yonent bi ci biir aaya bi wa daa'iyan ilallah bi isnillah siraajan nekkal ak ooteel ci suma ndigal nga nekk lamp de leeral lii kenn ku mën a doon soo ko jotee am ci ndigal danga ko leeral mënoo ko mu mukk ndax da ngay xam ne lii mooy dimbali bi kon yàlla wax ne yonent bi lu leer soo xamee laa ilaha illa soo jéggalu sa bàkkaar ñu jéggal ñu ne ko ndax moom rek la mu déet ak jullit ñu góor ñi ñu jigéen ñi maanaam ñi yàlla bindi ñëpp ku xam laa ilaha illallah yàlla bi loolu sax amul tariqa amul askan ku ko xam rek loolu nag caabi googu la ko yàlla jox te yonent bi waxoon na ne laa ilaha illallah miftaahul janna te ne baat laa ilaha illallah mooy caabi xam nga ñun ñëwuñ pour gàmmu wax leen yonent bi fii la jaar dafa juddu alimatu saadiya moo ko nampal ndaw lu rafet ndaw lu baax waaye wax nañ la ci ko yàlla yónni mu nekk njiitu yonent yi yëpp wax nañ la histoire loolu mooy wax la histoire ñun nag lan la yonent bi yoroon nga xam ne kum ne ci yow nga mucc àdduna mucc àllaaxira mu joxoon ko Cheikhul Xadim muy musal nit ñi mu jox ko borom daaru muy musal nit ñi mu teg ko ci loxo ñuy musal nit ñi ñu jox ko jëmm ji mu ñëw ci seen biir pour musal leen ak yéene gis ngeen baat bii su ngeen fexee ba mu mën di ci dëkk bi bu daj ci dëkk bi kat dootuñ fi liggéeyi nit mu jàpp liggéey bu bon mukk gis ngeen baat bii su dajee ci seen dëkk des na ci kanam tuuti lu ngeen soxla am ngeen am baat bii mooy avance yonent baa nga ko tuddee kalimatul waliya nee na mooy baat bi gën a yëkkati képp ku bëgg a jëm kaw jàppal ci luy jëm kaw boo ci jàppee ci kaw rek nga jëm te yonent bi nee na baat bi moo jëm kaw yonent bi nee na baat bi moo jëm kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jëmm ni muy feebare ci yaram mu am ñu de ko lim ci feebar yu bari ni ko nim mel ci jëmm nee na feebaru xol moo ko gën a bon nee na feebar yi nekk ci xol moo gën a bon loolu saaba yi na ko yow ki yàlla yónni ci ñun xam nañ feebaru jëmm ñi koy faj feebaru xol ñu koy faj baat bii mu jox seen doom yi yonent bi loolu la wax ni zikrullahi sifaa'ul qulub jàngoro yi nekk ci biir xol li koy faj mooy laa ilaha illa allah lii moom la Cheikh Moussa si tasaare ci adduna bi jaare ko ci jëmm ji ci gox gii tey mu ngi saare bi moo tax mu ne as naa leen tat yéemal xëyam suma taalibe di ma ko ñu mukk li ma seq ak yéen def naa ko ewuma ci fu nekk samp naa góor nandal naa góor mu jublu penku nandal góor mu jublu xar nandal góor mu jublu bi su ngeen gisee déclaré mu xamal la yàlla nga xam
ngay jaamu yàlla muy jaamu yàlla booy dee du ko yëg sooy dee du ko yëg booy dugg aljanna du ko yëg buy dugg aljanna du ko yëg mu ko wax benn waaye mu ne waaw kay sëriñ bi yaa wax dëgg sëriñ bi yóbbu nit aljanna ma ne ko dee waxuma loolu de njuumte nga wax ku dugg aljanna sëriñ la fa yóbbu mu ne déedéet sëriñ yi moomuñu aljanna ma ne ko waaw wax na dëgg waaye ma waxtaanal la ci xel ku dem Makka aviateur yi ñoo la fa yóbbu ku dem Dakar chauffeur yi la fa yóbbu chauffeur yi moomuñ Dakar moomu aviateur yi moomuñu France dafa am xam-xam bu ñu am pour mën laa yóbbu ca lañ laa yóbbu nga àgg ci loolu sëriñ si moomuñu aljanna moomuñu aljanna naam waaye dañ laa yóbbu ci borom aljanna àggali la ci yàlla nga àgg ci yàlla ku àgg ci yàlla kay yàlla moom aljanna mu yóbbul aljanna waaye fii nga koy amee nag loolu mooy jéego Cheikh Moussa antina ma ngi nii suñ leen waxoon ñëw leen ci ñun kon ngeen war a dox ñëw day sori ngeen war a paas day sori jamono dafa xat temps bi bariwul moo tax mbir yi sëñ Paa bi ñëwee mu seexal nit ñi jege leen nii ngir ñu mën leen jox loolu ñoom gis nga fa télévision bu mag ba nekk de waaye fexe na ba jël ay télévision ñu jox ko ci ay cassette muy dem di jege nit ñi bu yàggee rek bii bu paree nag muy dem jege ji ba de rek liñ doon seetaan fii ñu seetaan ko fa bu mag bi ñëwul de mais la ne ci bu mag bi nag moo ne ci bu ndaw bi moo tax muy indi di borom daaru jëmm jaa toog waaye xam-xam bi moo toog fii ci seen biir ku jot mucc ku jot raw ku jot tax yéen dam na wax leen ko texe wax leen ko mucc wax leen ko raw alquran ne oo naa leen yonent bi ne suñ borom wax la ci alquran ne maa ngi leen di oo ci benn baat boo xam ne man ak yéen ñoo ci bokk yéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax man ak yéen ñoo ci bokk yéen nañ jaamu yàlla te buñ ko bokkaale kon nag yàlla wax loolu ci la ñu yonent bi ndax daf ne te yonent bi waxut ci baneexu bàkkanam lu moom maa wallahi lim leen dikkee nii képp ku ko am su ko dëkk bi yëpp dajoon jinne dootu fi jàpp nit seytaane dootu fi jàpp nit bu daay séeréer soo génnoon fii boo génnoon rek ñu ne la aji nga famille naa beeraane koy ngoo muti dox la waxoon am na béy buy jaar fi guddi kum laal nga dee am na ganaar buy jaar fi ay doom la yo boo ko gisee dee am na benn nit boo xam day xesew xun su génnee boo ko rombee rek dee am na golo buy tàcc fii nit loolu moo nekkoon budaay dëkk bu nekk daanaka loola am na fa ngir xerem yi suñ maam yi sampoon loolu moo tax de tuuru loolu moo tax ku oo xerem seytaane oyu la loolu tax mu doon yaatu ba tey nag boo gisee jeexagu ci biir suuf si àggali nit ci yàlla xam ko secret bi moo tër ñiñ foogoon ne ñooy xett nit ñi ci ñooñu ñooy jaxase kër yi da ngay ñëw dugg si fekk benn waaye ci koñ bi muy bind rek de teg nga ñëw mu ne la ku ñuul ki mu jàpp ku weex ki mu jàpp ku ñuul ki sa kër booy génn booy dugg na boo weddee li ma wax demal bala ngay dugg da nga loolu ne ci adduna bi nga gis ko muy nekk sa magu jabar wala mu nekk sa rakku jabar wala mu nekk sa jëkkër wala mu nekk sa rakku jëkkër ku góor wala ku jigéen nga gis ko rek tag ko faw te moom yëpp sax li nga ko bañee te mu ne kooku mu ne alquran laay bindi mu ne moo ko jàngal déet kooku xamul li mu def kër googu jaar noonu yàqu dootuñ jubóo te buñ jógee ne allahu akbar ci jàkka yi ana allahu akbar ana allahu akbar dara mënatul jàkk dara mënatul rafet te ñi koy def yëpp ñii église la ñuy dugg ñii jàkka la ñuy dugg ñii jumaa la ñuy dugg te dara mënatul jàkk lu tax dañuy ñàkk yàlla machine bi dafa paan la waxoon oto bu mag bi dafa paan loolu la waxoon mu ne oto yi ndaw rek ñooy dox waaye oto bu mag bi dafa paan waaw sa oto bu paanee dama réer mën ngaa fexe ba def ci panneau ba mu demoon dama réer rek ngay dellu adduna bi dañuy ñàkk yàlla moo tax ñuy tamante amul dara lu ko mën a delloo lu di ñàkk ñu delloo ko ca rek suñ ko delloo ñëpp gën moo tax nga gis xale yi niñ bëggantee jublu ngir yàlla de dox ngir yàlla te tudd yàlla rek nag boo ko mën a def ci kon jërëjëf sa liggéey rafet sa liggéey jub sa liggéey gërëm loo na yàlla yàllaa ngi wax ci alquran ndax kuy gis
ak ku dul gis danañ am mooy tontul boppam da mun duñ am mun na ndax ku xam ak ku xamut danañ am mooy tontul boppam mu ne duñ am ndax ku dee ak kuy dund dinañ am yàlla tontul boppam mu ne duñ am du dee ak dee ñu suul la dafa bëri kuy dox dafa dee dundal lañu yaram yi waaye ruu gi dund te ruu gi moo war a dund sëñ Tuubaa ruu gi la su fekkoon jàngal jullee koor ma ñëw silla ma jaw paxa di ñëw ci sëñ Tuubaa Cheikh Amadou Fa Jamañang di ñëw ci sëñ Tuubaa naar yi jógee ci néewu gànnaar di ñëw Sénégal nag ci Baay Ñas nañ xelu liy digle yàlla ak xam yàlla bokkut xam yàlla mooy baaxal mbir gis nga boo xam yàlla boo jullee bu baax nga oor mu baax ngir nas ko ba nga aj ma kaw baax nga tëdd nelaw bu baax wax naa ko benn bokk mu ne sangi bu xam yàlla te boo jullee bu baax xam nañ ko boo ooree bu baax waaye tëdd nelaw ma ne ko yonent bi dafa wax ne nelaw borom xam-xam moo gën ko fanaanoo ji ba mu ne ko wax nga dëgg moo tax yéen ba nett na ci benn hadis mu ne sàkku xam-xam moo gën julli moo gën xoor moo gën ngir nas moo gën aj màkk ñu ne ko lu tax mu ne su fekkee da ngaa julli jéeg xool yi te xamoo du baax kon nag sàkku xam-xam moo ko gën parce que soo xamul doo def kon nag ñu yemale foofu jeetaay bi yàlla barkeel dëkk bi ne yàlla barkeel Cheikh Ahmadou Bamba ñun xam-xam bi la nga indi si dëkk mooy baaxal dëkk mooy baaxal réew mooy baaxal adduna jëmm ji koy wax làmmiñ ji koy wax moo gën bu kooku moo tax ku leen wax ne seen doom yi jëmm ji tardé loolu kooku dafa tardé bu seen doom yi tardé wallahi làmmiñ bu ko wax sowe na jëmmam sowe na ku ko xam ruuxam mucc na waaye li leen dikkal moom ngeen xamagul su ngeen ko xamoon ni ngeen def seen musóor yi ngeen ay def kurus ku ko yor doo rus dana xamal lañ la yàlla waxuma la nga ut ko junnee kurus da ci wir day jinne de waxuma loolu laa ilaha illa allah du def loo kenn waaye am na ñuy ñëw di leen di nax ne laa ilaha illa allah xale attuna ko mel ni lu ñuy yónnul yónent ci yàlla Moussa dafa waxoon sama borom dama bëgg nga jox ma lu ma lay jaam yàlla ko waxal laa ilaha illa mu ne ko déet loolu ñëpp a ngi koy wax mu ne ko waxal laa ilaha illallah mu ne ko dafa oyof lool yonent bi ne ko yàlla wax yonent yàlla Moussa la boo jëloon adduna bi yëpp nga teg ko ci plateau yi balance yëkkati benn baatu laa ilaha illallah teg laa ilaha illallah dina ko daal mu ne benn baat rek dina ko daal ñaata laa ilaha illallah mu nekk ci kaamil ñaata kaamil la ñuy teg ci cargo avion bu indi ko Sénégal ñaata laa ilaha illallah moo ci du mbind mi xam-xam bi la salaamaaleykum yàlla yàlla bari la ilaha illa la ya rab la ilaha illa la jambe yàlla la ilaha illa la ya jambe la ilaha illa la ya la ilaha illa la ya rab illa la jambe yàlla